xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. faat giñ faat Aziz Dabala ak Babacar Gano ñu naan ko Wally ñu amaloon ay test ADN ngir xool ndax kii nga xam ne moo di Nabou Leye ak Tarba Mbaye laale nañ ci test yooyu day daan nay génn di leen jaajëfal bu baax ci ànd ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. ab développement bu yees daan nay am ci enquête bi nga xam ni moo ñeel double meurtre bi amoon ci El Hadj Abdou Aziz Ba ñu naan ko Aziz Dabala ak ki nga xam ne moo di Boubacar Gano ñu naan ko Wally. résultat yi nga xam nag daan nay génn nekkoon ay prélèvement ADN ñu war koy amal sur la scène des crimes daan nay disculper provisoirement l'ensemble des suspects inculpés dans cette affaire. ki nga xam ne moo di fecckat bii di Marème Leye ñu naan ko Nabou Leye daa ciy bokk ak waykat bii di Tarba Mbaye waaye kenn rek kon moo ci bokkul muy Mamadou Lamine Diaw mi nga xam ne moom mooy suspect bi ñu naan ko Modou Lo. Fortement accablé par des preuves concordantes ruiné par la division des investigations criminelles DIC bu ñu sukkandikoo ci information exclusive yu Seneweb biñ ñëwaatee ci mbir mi nag ginnaaw bi nga xamee ni daan nañu fekkoon kon ki nga xam ne moo di Aziz Dabala ak Babacar Gano ñu daal di génn àdduna le 19 août 2024 ci seen appartement ba nekkoon ca Pikine Technopole. 6 personnes lañu tegoon loxo inculpé leen ci boobu lépp dossier Mamadou Lamine Diaw Assane Diaw Ousseynou Diaw Serigne Sarr di Ndës Pata ak ki nga xam ne moo di Babacar Ba alias Mbaye Fall ak Marème Leye ñu naan ko Nabou Leye ñu leen toppee association de malfaiteurs assassinat avec acte de barbarie et vol et recel. Mamadou Lamine Diaw qui avait avoué le double crime lors de son arrestation à Touba et ensuite revenu sur ses aveux mettant en cause l'artiste Tarba Mbaye et la danseuse Nabou Leye. moom mii nag daal di présenté ñaar ñooñu ni ñoom ñaar ñi kon laale nañ ci boobu leen mbir. Le 18 décembre 2025 juge bu premier cabinet d'instruction du tribunal de grande instance de Pikine Guédiawaye daan na saisir la DIC d'une délégation judiciaire pour interpellation et l'interrogatoire sous le régime de la garde à vue du chanteur Tarba Mbaye. décision boobee nag daan nañ koy jël ginnaaw ay nouvelles interrogatoires yoo xam daan nay am ci li nga xam ne moo di fond boobu lépp dossier. Mamadou Lamine Diaw moom mi nag daal ci vëy ba moom mi daan nay xamle woon kon daan nañ ñëwaat kon ci lépp loo xam ne kon daan na koy waxoon daal di xam ne nag daal affaire bi aurait été montée de toutes pièces par Nabou Leye et Tarba Mbaye bi nga xam ne nag daal ñoom ñi ñoo ko recruté woon pour mu di intimider ki nga xam ne moo di Abdou Aziz Dabala wala ki nga xam ne kon moo di Abdou Aziz Ba ñu naan ko Aziz Dabala qui lui aussi détenait des vidéos compromettantes des deux présumés amants maanaam kon moom mii dafa yoroon ay vidéos compromettantes yu ñaari amants yooyee. ci version boobee nag daal Aziz Dabala aurait été poignardé à mort par Nabou Leye tandis que Wally Gano l'aurait ôté par plusieurs coups de couteau porté par Tarba Mbaye maanaam bu dee Wally Gano moom Tarba Mbaye moo ko jëm paaka yu bari. bi ko enquête di digloo nag Tarba Mbaye ci boppam daan na weddi woon lépp loo xam ne accusation la affirmé n'avoir jamais été en contact ni physiquement ni téléphoniquement avec Mamadou Lamine Diaw. Les réquisitions adressées à l'opérateur de téléphonique a confirmé ces déclarations maanaam kon ginnaaw bi nga xamee ni daan nañu xool téléphone yi moom daan na dëggal li nga xam ni daan na koy waxoon. ba tey ci loolu bu ñu sukkandikoo ci ay sources yu seen yëpp centre bi ci boppam nag daal moom mi mës a trouvé wu aux alentours de la scène du crime ni la veille ni le jour ni le lendemain maanaam fa mbiree xewee mosu faa nekk muy di jiitu loolu muy ci bis ba muy ci suba sa. ba tey ci loolu yi nag daal bu ñu informé les éléments de la éléments yooyu le doyen des juges du tribunal de grande instance de Pikine Guédiawaye avait ordonné sa remise en liberté. Une nouvelle délégation judiciaire a ensuite été délivrée pour identifier l'attributeur d'un numéro de téléphone en contact permanent avec celui de Boubacar Gano. Les investigations ont établi que ce numéro appartient à une voisin des victimes logeant à l'étage supérieur. Entendu, cette dernière a confirmé entretenir des bonnes relations de voisinage avec Boubacar Gano, avec qui elle échangeait régulièrement par téléphone, précisant que le défunt lui empruntait aussi ses matériels d'éclairage pour ses vidéos publiques sur TikTok. bare ci loolu analyse ADN yi ñu def nag ca SIGAS pour boucler l'enquête à l'aide de preuves scientifiques déterminées. Le Centre international de recherche et de formation en génomique appliquée et de surveillance sanitaire SIGAS a été saisi par l'intermédiaire de son directeur général afin d'investir à nouveau la scène des crimes, de prélèvement des traces de sang, des procédures à des analyses ADN. waaye nag test yi nga xam ne def nañ ko nag loolu yi daal dinay seetalagul ki nga xam ni moo di Nabou Leye ak ki nga xam ne moo di Tarba Mbaye. dañ naan ngeen abonné activé cloche de notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.